bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte ci ànd ak yéen jataay yi muy jataayu fàttalante di jataayu xam-xam ñu teg ko ci kaw wax ji boroom xam-xam yi wax ci asmaullahi husna yi ni ñu ko jàngate ñu teg sunu njàngat ci kaw njàngat moom yi wala asri loolu di wax ci alquran wala asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati falahum wa amilu salihati wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bisabr. al imaamu Shafii rahimahullahu daan wax ni comme ci mucc ñett la te suñu borom dajal na ko ci saar wi yi tax a mucc tey ak ëllëg ñett la te suñu borom dajal na ko ci saar wi muy wala asr. ba ci jëkk mooy ngëm, ba ca topp mooy topp jaamu topp ndigalu yàlla, ñetteel ba mooy di woote di wane yàlla. ñett yi la wax ni mooy ponk ngëm te suñu borom dajal na ko ci saar boobu muy fokk nit ki gëm, fokk nit ki topp yàlla di def li ko suñu borom digal di bàyyi da koy tere, faaw it nit ki di wane yàlla moom yi di ko jàngal nit ñi mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabr. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax ne awalu ma awjabahu rrahmanu qataan ala almukallafi al iman. li jëkk ci li suñu borom waral ci doomu aadama bi ci mukallaf mi mooy ngëm mooy li jëkk a war doomu aadama bi. ngëm nag dafa doonul lu nit mën def ay pexe, ndax ak leer la bu suñu borom di fab di ko tàbbal ci xolu ko neex. ba ci yonente bi sax li ko suñu borom wax mooy maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. waaye nag ak leer la boo xam ne noo ko jël di ci gindi ku nu soow ci suñuy jaam. kon ngëm ak leer la bu suñu borom di sànni ci xolu doomu aadama bu ko neex ngir gindi ko. waaye nag da di ginnaaw bu ngëm ji amee it la jëkk ci liñ soxla ci nit ki mooy mu sàkkoo xam. xam nag day ñaari xeeti xam-xamu diine ñaari xeet la. xam li yàlla digle ak xam jëmm yàlla ci boppam bokkuñ nag. xam li yàlla digle mooy nit ki ni mu koy sàkkoo mooy jàng ak gëstu di toppaat téere yi di ko lijjanti di jëfandikoo xelam bu baax. noonu dañuy xamee li yàlla di digle. waaye nag xam yàlla ci boppam nag yëg ko, te buñ ko waxee mooy yëg yàlla la muy digle ak la muy tere nga am ci yëg-yëg, loolu ci jihaadu nafs lañ koy jëlee. parce que fokk mu jihaad ak bakkanam ci def li yàlla digle bàyyi li muy tere, muy julli yu bari julli yi muy koor yi muy zikar yi muy jàng alquran muy yi aj ci yooyu yëpp fokk nit ki war a jihaad ci ak bakkanam ngir mën a yëg yàlla xam yàlla. waaye xam ndigal yàlla yi moom boo amee am xel di gëstu di góorgóorlu da nga xam li mu digle. waaye nag xam jëmm yàlla nag mujaahada moo koy may. moo tax suñu borom ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci sa xol bu noppi li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci jëm bopp. ndax yàlla kat day def ñaar nit ki bu xamee li suñu borom di digle te xamul ki koy digle moom yàlla te xamul ci yàlla dara, la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal yàlla yi nu mu ci rëcc. waaye bu fexe ba xam jëmm yàlla jëkk muy xam ndigal yàlla yi fu mu toll dina àttana joxe ba kanam ngir ndigal yàlla yooyu taxaw. moo tax saxaaba yi yàlla dañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay digalam. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee ñëggam la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu jël mooy lan la yàlla bëgg ci ñoom, lan la yàlla bëgg ci ñoom ngir def la muy bëgg la muy bañ ci jëkkum la. di jihaad ak seeni bakkan jàng alquran, di jihaad ci fanaani naafila, di jihaad ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine. loolu yi moo leen di may ñu yëg yàlla ba ndigal yàlla sax bu ñëwetee loolu mu jaral leen ko.
waaye yëg-yëg boobu li fekk am ndigal yàlla yi bu ñëwee maanaam day des ci bakkan nit ki ba jamono ba day lijjanti nu mu ca rëcce. moo tax yëg gi ñu yëg yàlla xam yàlla doog a jàng ndigal yàlla yi moo tax ñu mën a soppi seen bopp mën a soppi adduna bi waaye jamono bi ñu toll nag ñun ndigal yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko waaye dañuy sóobu ngir yëg yàlla baa ñu xam ko loolu moo sabab mënunoo soppi suñu bopp bay soppi kenn moo da nga gis ko dajale xam-xam yu bare waaye dugal benn yéefar ci diine képp mënu ko dugal benn yéefar ci diine mënu ko da tax du ko man mooy yëg-yëg ba mu war a yëg ba mën a soppi boppam bu ko yëgul ba mën a soppi boppam du ko yëgal kenn du ko yëg ci moom bay soppi ko kenn ci saxaaba yi Ibnu Abbas lay doon sax insha allah su ma juma dafa romb benn woykat mu ko rombee daal ne ki lu muy def ñu ne ko day woy muy baat bi neex na lool bu ko jàngee woon alxuraan dina am solo lool daal dem woykat bi bi ñu laajee ni kee ku ñu kee ci saxaaba yonente bi la bokk mooy Ibnu Abbas mu laaj ni lu mu wax ñu ne ko nee na sa baat bi neex na lool boo ko jàngee woon alxuraan dina am solo kàddu googu rek dafa daal dugg ci xol bi mu bàyyi woyee dem topp Ibnu Abbas di ko topp ba bari na ahadis yoo xam ne dañ naan jëlee nañ ci diw sàngam moom mu jëlee ci Ibnu Abbas te ak woykat la waaye dañ ñu wax rek mooy fokk nit ci jihaad ak bakkanam ba yëg yàlla bu ko yëgee nag dool ko mën a yëgal kenn loolu kàddu gu dis boobu la ko waral mooy kooku dafa dund yàlla waaye bokku nag xam-xamu kese buñu jàng te dund ko dund yàlla nag mu jaahada ci dañ koy def kon li baax lépp daje na ci xam-xam waaye nag xam boobu ma wax léegi rek muy xam ndigal yàlla yi jëfe ko ba yëg ko ba yëg yàlla xam ndigal yi jëfe ko ba yëg ko xam-xam kon yiwu adduna ak alaxira mi ngi ci biir ndax am na benn borom xam bu wax ne ida aradta dunya fa alayka bil ilmi wa ida aradta al axira fa alayka bil ilmi wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilmi fekkee adduna nga bëgg wutil xam-xam boo bëggee alaxira wutil xam-xam boo bëggee adduna ak alaxira yi wutil xam-xam kon xam-xam moo dajale yiwu adduna ak alaxira sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu xam-xam moo gën jëf waaye mooy ak fondation nit mooy fondi jëf fa faaza man lahu xasas daa ne ku ko am na tax na lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi waaye nag bu ma la nee xam-xam moo gën jëf bul jàpp rek xam-xam di tërale li ba doo jëf ndax meññeetum xam-xam nag mi ngi nekk ci jëfe ga moo tax kon foog nga boole dem ñu nett li jële ci Abu Hanifa radiallahu anhu mu daan wax ni utlubu hada al ilma talaban la yadurru bil amal watlubu hada al amala talaban la yadurru bil ilmi na ngeen di sàkku xam-xam sàkku ko du dox seen diggante jëf waaye na ngeen di sàkku jëfe xam-xam jëf jëf du dox seen diggante ak sàkku xam-xam mooy équilibre léegi fokk ñu équilibre ci diggante li muy xam mu koy jéem a jëf ndax mën a yëg yàlla moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu anhu da doon wax ne ñun de dañ daan def fukki aaya alquran ba duñ ko weesu mukk te doona taxaw mokkal ko fexe ba xam maanaaya jéem koo jëfe doolu jël yeneen fukki yi ci doon daal moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam ak jëfe lañ ba leen di ko jàng bu ñu jàngee fukki aaya dañuy taxaw fexe koo mokkal fexe ba xam la muy tekki fexe koo jëfee doo ko jàll am na benn borom xam boo xam ni dafa am ko sàkku ci moom ni ko damaa bëggoon nga dimbale ma waxtaan ci jàkka ji ci goreel jaam ndax sa kàddu am doole ba yàlla dimbale ñu mën ci goreewale borom xam yeex ko def lool ba mu demee ba ab diir nag ba mu mën ko def ko mbooloo mu bari goreel ay jaam bañ goree laale ko ca moom mooy ko sàkk woon ginnaaw bi mu ñëw ci borom xam ci wax di ko wax léegi doxe jaari naa ci gore waaye léegi moo ko sàkk ci dafa yàgg lu teewoon def ko mu ni ko damay bañ di wax lu ma dul jëf ndax yàlla dafa ci alxuraan yi li ma taquluuna maa laa tafaaluun ma bëggoon a xaar ba am jàmm ma goreel su ma ko goree la ba noppi doo ko digg loolu ma war a jafe bi léegi ñoom kon xam
dawuñ ko xam ngir xam waaye dañuy xam ngir jëf jooju ñu doon jëf nag ci la ñuy jaar ba xam yàlla loolu mooy waral seeni kàddu di diis seen jëmm mën a sotti ko ñu mën cee sotte it tawxiid nag ni ko Sëriñ Tuubaa indi ñaari xaaj la damaa wax démb ni lenn nag ci borom xam-xam yi dañuy xaaj tawxiid ñetti xaaj di wax ne tawxiidul uluhiyya la ak tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asmaa wa sifaat loolu am na ci borom xam-xam ñu koy xaaj noonu waaye man ni Sëriñ Tuubaa ñaari xaaj la xaaj tawxiid waaye ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj yooyu ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj yooyu mu dafa wax ni wa baadu fa tawxiidu lil qismayn munqasimun fa saara tawxiidayn fa awwalun takallumun wa saani taarrufun laa tunkiran bayaani mu ni tawxiid ñaar la tawxiidu takallum ak tawxiidu taarruf tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ne da nga koy jàng wax ko ci sa lan mu fas ko ci sa xol tawxiidu taarruf nag dañ koy jëf ba yëg ko man ni tawxiidu takallum moom la jàngale ci tasawudu siraar ak tasawudu subaan ak mawaahibul quddus tawxiidu takallum waaye tawxiidu taarruf mu ngi ko jàngale ci masaalikul jinaan te mooy ni ngay def ba yëg lii lay jàng ba yëg lii taarruf mooy tawxiid bi nga xam ne day tax nga yëg yàlla ma ni ñaari tawxiid yooyu dugal nañ ci ñaari tawxiid yi ndax tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu rububiyya sëriñ bi boo demee ci mawaahibul quddus sifaatul uluhiyya la ani ak sifaatul rububiyya dafa am sifa yoo xamante ni uluhiyya moo ko jagoo am sifaat yoo xamante ni rububiyya moo ko jagoo léegi nag tawxiidul asmaa wa sifaat yi may jàngale dugg na ci biir taxarruf tawxiidu taxarruf boobu moo xam ne mosal ko ci kon loolu ñoom ñetti xaaj yi daan xaaj tawxiid moom mu xaaj ci ñaari xaaj nar gën ca la ñu waxoon ci biir ñaari xaaj yi muy tawxiidu takallum buñ ko waxee lañ doon tudde ñoom tawxiidul uluhiyya ak tawxiidul rububiyya mu tudde ko sifaatul uluhiyya ak sifaatul rububiyya nar gën ko ci biir tawxiidu takallum tawxiidu taarruf ñoom ñu tudd tawxiidu asmaa wa sifaat yi mu fab tawxiidu asmaa wa sifaat taw nar gën ko ci biir tawxiidu taarruf kon ñaari tawxiid yooyu ndaxëy na ñett yi ñu daan wax muy ay détails lépp ci biir suñ borom nag dafa am ay tur ak i melo saxal ci alquran yi walillahi al asmaau al husna fad'uuhu biha suñ borom day moom tur yu rafet yi na ngeen ko cay woo na ngeen ko ciy ñaan delluwaat ñu wax ni qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna kon asmaul husna yi dafa sax ci alquran yonente bi it ci Sahih Bukhari Muslim mu wax ni suñ borom dafa am juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent képp ku leen takk dana tabbi aljanna ku leen takk dana tabbi aljanna yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yoo xam ne ku leen takk dana tabbi aljanna su may juróom-ñeent fukki juróom-ñeent yi nag boo demee ca Sunan Tirmisi yi indi na fa benn xadis boo xam ni dafa sabdu juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ni mi ngi nii tàmbalee ci Allah arrahman arrahim almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alaziz aljabbar ba mat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu sablu ko moom tamit yi wax ni mi ngi nii len nag ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci xam-xamu xadis dañuy wax ni xadis bi daif la waaye ma ni moo xam daif wala du daif lu ëpp ci tuyi andi wàcc na ci alquran gis nañ ko ci sunna loolu mooy liñ mën a warlu da ca desit mooy ñu bari ci nit yàlla yi juróom-ñeent fukki tom yooyu ak juróom-ñeent mu indi ñooñu ko ci yonente bi ci xadis lu bari ci nit yàlla yi nangul nañ ko di ko jëfandikoo te loolu xaw naa doy dalilu jàpp juróom-ñeent fukk juróom-ñeent yi Ibnu Xayyim day wax ni xam tur yàlla yi ak takk ko mooy cosaanul mbooleem xam-xam yi képp koo xam ni takk na leen ni mu yelle nga xamee leen ni mu yelle ñoom tur yàlla yi xam-xam benn dut la tey da ngay dajale xam-xam yëpp bu boobaa nag léegi kon dajale mooy ñu xam lan mooy al ihsaan
te yàlla dafa wax ne man ahsaaha daxala aljanna ihsaa boobu daa mata li ci dafa xam mooy lan bu mel ni ihsaa wu ci jamono bi ñu toll nii bu ñu waxee al ihsaa'iyaat mooy nii lijjante nit ñi ba xam ni ñu toll te mooy recensement yi recensement yi ba xam ni ñu toll waaye al ihsaa ak al addu dañoo jege waaye bokkuñ ndax suñu borom li wax ci alxuraan mooy laqad ahsaahum wa addahum adda takk na leen wàññi leen kon ñaari baat la yuy jege waaye bokkuñ mel ni al ihsaa moo gën a matale moo gën a yaatu al addu day dugg ci biir borom xam-xam yi wuute ci maanaam al ihsaa yooyu lan lay teg wax nañ ci ñeenti wax yu bokkut ku ne ni jël benn bi mooy ñenn ñi dañuy wax ne al ihsaa bu ñu ko waxee mooy nga xam baat yi xam adat bi xamal ni allahu taala alif la laam hoo adat bi ñaata la nga jàpp ni juróom-benn fukk la ak juróom-ñeent suñu doon nii am na ñoo xam ne dañoo wax ne al ihsaa mooy nga xam alfaaz yi baat yi ci bopp nga xam ko xamit lim bi am ñu jàppe rek ni loolu mooy tur yàlla wala daal na nga fexe ba xam lim ba xam baat yi am ñeneen ñooñu déedéet mooy xam maanaa yi ak la muy tegtale nga xam ni allah min taalluh mooy taabud nga xam ne ko noonu xam maanaa yi xam li muy tegtale arrahman nga xam ne min arrahma yéen maa ne li muy tekki mooy nangam ak nangam ak nangam ñu ni am ñu ne déedéet maanaa yi lañ bëgg nga xam ko xamit la baat yi di tekki ak la muy tegtale ñeneen dikk yi déedéet al ihsaa li muy tekki mooy ñuy fab tur yooyu di ci ñaan yàlla di ko ci ñaan loo bëgg ñaan ko yàlla boo bëggee qudra jëlal turu al qaadir boo bëggee al ghina jëlal turu al ghaniyu wala mughni boo bëggee al rizq jëlal yaa razzaq naka noonu am na ñoo xamante ne noonu lañ ko jàpp muy ñaan ci yàlla tax yàlla moo tax yàlla di wax bu ñeenteel wax bi dañoo wax ni al ihsaa mooy nga jikko jooji nga jël ak mat ci matu yàlla nga jëlee ak mat ci matu yàlla ndax jaam bi saa bu jokkoo ci tur wi ñuy wax arrahim loolu daf koy may mu am arrahma ci xol jaam bi saa bu jokkoo ak tur wi ñuy wax al qaadir bu yàggee ba yàgg suñu loolu koy may qudra bu jóge ci kàttanu boppam jaam bi bu jokkoo ak al adlu suñu borom daf koy may al adala jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al latif suñu borom daf koy may al lutfu mooy ak ñeewante ci nit ñi jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax alkarim suñu borom daf koy may alkaram te mooy ak tab boobu tubaab naka noonu ba ci tur yàlla yi ji des yëpp ma ni nag sëriñ su dëkk sa sëriñ tasawuf yi ñu ëpp ci ñoom bu ñu masaan di tarbiya seeni taalibe dañuy jël baatu laa ilaha illa allah wala astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala yaa karim wala yaa wadud yaa jabbar yaa qahhar dañ koy jël benn par benn di ko jox seen taalibe bu ñu ko wérdee wér ba mu jaxasoo ak seen deret ñu référé boobu jox ko benn loolu yi moo doonoon tariqa bi ñu daan talbiya seeni talbi waaye Sëriñ Tuubaa ci xasida bii ñuy jàng te cee andi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yooyu yii yëpp bu ci ne mu ñaan ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy aw doxinam doxinu Sëriñ Tuubaa jamono bu ne mooy ab taalibeem day bëgg la gën a mat mu joxañ ko loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa bu fekkee asmaullahi husna yëpp bu fekkee yow boo jëloon yaa rahim rahma képp ngeen boo jëlee yaa xaadir qudra nga ciy sàkk boo jëlee yaa razzaq rësu nga ciy sàkk boo jëlee yaa wahaabu ak may nga ciy sàkk boo jëlee yaa jabbaaru aljabar nga ciy sàkk mu ne almadel moom day jël tur yëpp jox la ko bu ci ne mu ñaan ci ngir ngëneelu tur boobu mën a dal ci kaw te loolu mooy baaxam laa di la wax muy baax lam baaxoo mooy ab taalibe bi jamono daf koy joxañ fu gën a kawe bu jox jëm foofu ndax bi suñ borom ne wa ridwaanu min allahi akbar ngërëm lu jóge ci yàlla day mooy li gën a mage sëriñ bi li mu bëgg ci taalibe bi mooy jamono doon na fab ndigal ngërëmu yàlla loolu sax ci kanam di dox jëm si moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haytu xasada mu tuddee xasida gi taysirul asir fi salaati ala albashir annadir mu tàmbalee ci yàllaahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu xasida gi
mi ngi làmboo dikr mooy tudd yàlla làmboo ak sukuru te mooy sant yàlla làmboo ak duaa te mooy ñaan yàlla làmboo it julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñeent yooyu day mel ni mooy xasida gi waaye julli ci ma ne xasida gi da ciy feeñ lool war ma ji sëriñ bi war maan yonente bi ak cofeel ji mu am ci moom ak fam ko teg ndax nit boo ko fonkee doo ko jox aw def te saa bu tuddee benn ci tur yàlla la muy jëkk a def bala moo ñaan sax bopp day ñaan julli day ñaan yonente dana fi ñaanal saxaaba yonente bi ñaanal njabootu yonente bi bu ñaan rek doon caa ñambaas bopp loolu lépp ak fonke lay teg moom foofu yonente bi benn bu mu wax ni yaa allah te néewul salli mbaa mun yaa rahman te néewul salli mbaa mun yaa rahim te néewul salli mbaa yaa jabal te néewul salli amul benn tur yàlla bu mu ci tudd rek sallallahu bi da ci teg boo ko ci tegee doo ko ñaanal boppam doo ko ñaanal saxaaba yi ñaanal waa kër yonente bi doo ko ñaanal bopp ñaanal kenn ko julli ñaanal julli loolu lépp nag kon mi ngi teg ci fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasida gi mu di def tawassul ci saari alquran yi wenn saar bu mën a doon da koy tudd ñaan ni barkeb saar bii yàlla na nga ko xëpp ci suñ kaw yow yàlla bu noppee dina tudd benn tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni boo xoolee juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ñu tuddal juróom-ñeent lam tudd ci turu yonente bi sallam bu ko ëpp di dina ko jege ci turu yonente bi ngeen barkeloo muy tàmbalee ko ci albatu samay taxaw bi bati tudd na ko albahaau tudd na ko mudiu tudd na ko abdiyaau tudd na ko almalja tudd na ko alshifa tudde ko saahibu rida tudde ko saahibu liwa tudde ko zaimul ambiya noonu nag la ko topp ba lam ci tudd ci tudd yonente bi sallam day mbat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba boobu parce que dégg mu tàmbalee ko ci baatu allah yaa allah allahu nag dañoo wax mooy ismullahi al azam borom xam-xam yi dañoo wóoti ci baatu ismullahi al azam ndax dañ ko gis ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñaan yonente bi kooku di ñaan na yàlla ci bismihi al azam turam bu gën a mag ñu ne waaw kon léegi turu asmaullahi dafa am al azam ak asghar ñu ne déedéet amul azam amul asghar léegi normalement tur yàlla yëpp xisaam la am ñu ne déedéet tur yàlla yëpp xisaam lañ waaye am na nag azam ci seen biir xilaaf boobu ñu ko ci def ñu wax ni tur yàlla wu ne ci tur yi am na benn melo bu mu jagoo arrahmaanu rahma la jagoo aljabbaaru jabarut la jagoo alqahaaru qahru la jagoo allatifu lutfa la jagoo ñun su mu jëlee ci tur yooyu dafa am benn melo bu mu jagoo ci melo yi waaye melo yooyu tur yooyu di jagoo yëpp nag day daje ci turu allah moo tax ñu ne kon allahu mooy ismullahi al azam moo tax nit ki saa bu bëggee lenn ci yàlla na xool turu yàlla wa dëppoo ak la mu bëgg mu ñaan ko ci yàlla da ngaa bëgg wërsëg jël yaa rasaal da ngaa bëgg rinaa am koom jëlal yaa moom ni yaa rahim da ngaa bëgg arrahma jëlal yaa rahim yaa rahman da ngaa bëgg not sa bakkan mbaa not ay noonu mbaa not lu maa doon jëlal yaa qahaar da ngaa bëgg kattan jëlal yaa qaadiru yaa qadiru jëlal yaa qawiyu da ngaa bëgg ak ñawal jëlal al lutfu noonu nga demee boo demee nag bu bëgg lenn loo xamante ni ajuwul ci wenn tur nga xam yu bare yoo xamante ni moom nga bëggandoo doo mën a woo wenn tur mu dajale ko jëlal baatu allah ya allah moo tax suñu borom digal jullit yi lépp lu ñuy tàmbali ko bismillah iqra bismi rabbika la wax ak yéen booy lekk tàmbalee bismillah booy naan neel bismillah booy tukki neel bismillah booy yéeg neel bismillah booy wàcci neel bismillah baatu allah moo dajale mbooleem liñ soxla ci tur yooyu ñu doon tuuti léegi benn fa benn kon allahu moo dajale kullu sifaatil kamal mbooleem na lay mat yi baatu dajale na ko moo tax yàlla di wéer tur wu ne ci baatu allah te du fab allah di ko wéer ci benn tur baat bu ne tur wu ne mën nañ ko wéer ci yàlla waaye duñu fab yàlla di ko wéer ci benn tur moo tax dañuy wax ne arrahmanu min asmaillah des na wax ne arrahim min asmaillah des na wax ne allatifu min asmaillah des na wax ne aljabbaaru min asmaillah alqawiyu min asmaillah waaye nag doo wax ne allahu min asmai rahman doo ko wax doo wax allahu min asmai rahim doo ko wax doo wax allahu min asmai jabbaar doo ko wax kon moo tax ñu ne allahu mooy ismullahi al-azam bi nga xamante ne tur yëpp danañ ko ci wéer waaye duñ ko di ko wéer ci leen kon turu allah
dafa làmboo boole maxnaay asmaullahi husna yi di tegtale seeni maxnaa ci ak bëbë sax ci ak bëlëba bu ko defee asmaullahi husna yi sees yëpp nag day ñëw ngir détaillé tudd yàlla woowu muy allahu ji maanaam sifaatu uluhi yi dañuy di ko détaillé benn par benn ndax sifaat yëpp day daje yàlla doo ko mën doon yàlla moo tax yàlla képp yàlla ndax dara dañëw tur yooyu mënuñoo daje ci kenn ku dul yàlla muy nekk ar-rahman nekk malik rahman mooy yërmande bi daj kap dañu bëri dusu insha allah rahim mooy yërmande bi xam ne suñu dafa am ñu ko jagleel ak ñu ko jagleel nekk malik nekk qudus nekk salaam nekk mu'min nekk muhaymin al-aziz nekk jabbaar nekk xaaf yooyu yëpp bu dajee loolu mooy sifaatu uluhi yàlla doo ko mën a yàlla dañëw ci kenn ku dul yàlla moo tax ñu ne asmaullahi husna yi ak sifaat yëpp dañuy ñëw ngir détaillé sifaatu uluhi baatu allahu nag ndax dañ ko jële kenn muy mustaq la wala jaamid la loolu ba tey xilaaf la ñii dañoo wax ne mënti nekk mustaq parce que mu nekkee mustaq dañ ne dafa am lu ko jiitoon ñu jëlee ko ci sa yàlla xadim loolu mënti nekk am ñu ne mustaq la parce que mu ngi jógee ci taalluh li ñu fekk mooy taabud waaye li am solo rek mooy ñu xam ni baatub allah day tegtale jëmm jooju nga xam ne dañuy jaamu te jaamu nga ci dëgg mu nekk yëpp yi di ko jaamu ci ak sopp ko di ko jaamu ci màggal ko ak di ko toroxlul ak bu ñu amee ay aaju ci moom la ñuy daw loolu daal lu wér la mu mel nag jaahir yi dañ daan tudde seen turi xiram ak laata wala xosaan ñu ne laata ñu tudd allah ak xosaan yi ne xaasis lañ ci waaye loolu ni ko bon xam leer dañ mel ni nga ko mën a mel day mel ni toggante bi gone yi daan def rek toggante bi wut suuf daal di séen daal di ceeb baa ngi dem fab xobi garab teg ko ci daal ndawal gaa ngi léegi ñoom dañoo fab yàlla tuddi ko loo xam dara la di rek dañ ko tuddee taxul mu doon ko mukk ci àddina ndax lu mel ne xale bi dajale tele comme suuf si séen ko mu jàpp ni muraati maa ngi nii ndax mu mbaa mu ni ceeb baa ngi nii fab xobi garab teg ci daal li mooy ndaw lu tax mu def léegi ñoom itam tur yi ñu tudde woon xëy yi ñu fab tudde ko ci allah noonu dem dañuy mel nit maanaam gone ko fa suuf siin ko ba mu tooy rek muy keral rek noonu la ko def ak ñàkk xam na benn bés ci Ndakaaru dañoo toog foofu ci ñaari tey di naan café ci di naan tan am fu nu fa romb ku mel ni ku yembali ba mu fa rombee fekk ñu naan café xel ko ci kopp yi ak saaba yi mu daal di bu ngeen ma xel ci ataay mu toog ñu xel jox mu naan muy naan bu mu yàgg am ko ne ginnaaw dafa naan bu yàgg mu waaw lii café la ataay la am ko ne ataay la danga ataay la dañ ko nit naan mais kii si man ko wax doo xool li ngay naan ko xam café wala ataay mu ne waaw nuru woon café ne waaye ataay ma ne bu leen ñi jàmmulul yàlla ba ku tuddee yàlla ñoom kooku ñu leen di doon maam dañuy naan café mu sax ci ñoom café ñu ngi café daf ñu ne la ataay la yow ko ataay la waaye ñoo ko def suñu bay jax dafa am jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa di yàlla jàngi leen tawhid bu leer tawhid damay wax ne suñu tubaab ñu jàngale tawhid mag ñi képp bu ñu la jàngale tawhid nga dégg tawhid ndax dafa wax ne yàllaa di géeju njëriñ goo xam ni kenn du ko nag duykat yi duy nañu bay sengat te kenn na suuf doxkat yi jóg nañu ñii ngi waaxu ñii jamu xel ñii gaawe niw saanaku sox waaye kenn jotu ko ñi lee nga xam tuuti ñi xam jóg ñi bañ a xam ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lee ngi daj tuuti ñi daj jóg ñi bañ a daj ñi daj ba daj lu rawul xel waaye kenn daju ko ñi lee ngi gis tuuti ñi gis jóg ñi bañ a gis ñi gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gis ko ñi lee ngi jam tuuti ñi jam jóg ñi bañ a jam ñi jam ba jam radu tey waaye kenn jëmu dellul ca saw sax sa bay nag bu liggéeyee warul tool ak warul tooba lii de yàq mbay bàyyi toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal mucc ak njëriñ faaw a def añ dig falit kaxal xam-xam bu dee ful defee ko sox bu tekkule xam àll boobu bañ a bay xam ba cee ci la mu ne taxit bu leer ginnaaw bu sëriñ bi woo tur yàlla yaa allah yàlla lay tàmbalee bay allah mooy alam xalam daatil kaamila mooy xalam la ci jëmm jumat sëkk ji nga xam ne nga bëgg naa mooy xalam la ci yàlla mooy araful maarif mooy li nga xam ni
ki dégg làkk bi ki ko déggu ci yam ñëpp xam ne bu ñu nee Allah yàlla lañ ci te mooy jëmm ji nga xamante ni dañ koy jaamu buñ tiitee daw jëm te bu ñu amee ay aajo yi moom lañ koy gis. mu teg laa ilaha xayruhu yaa man laa ilaha xayruhu baatu tawxiid boobu lañ teg laa ilaha ilaahu dañ koy firi ne mooy maabuud ñii ne mooy malja mooy wéruwaay ñii ne déedéet xasim lay teg waaye kon dañ mel rek nee na ko amul kenn ku ñu war a jaam amul benn wéruwaay amul benn aji rëy jëmul yow loolu lañ teg. Ibn Abbas day wax ni laa ilaha illallah maanaahu li muy tekki mooy amul kenn ku mën a jariñ mbaa nga mën a lor mbaa nga mën a maye wërsëg mbaa nga mën koo xañ mbaa nga mën a jiital kenn mbaa nga mën koo tàddal ku yàlla loolu mooy laa naafi'a wala darra wala maani'a wala raziqa wala muqaddim wala muaxira illa allah kon baatu laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku la mën a dara ku dul yàlla. baat boobu nag mooy ngën ci dikkaat mooy ngën ci lu nit di tudd suñu doon wax ci alquran fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuna qabli laa ilaha illa allah baat bi gën ci ma wax man maa ngi yonente yi ma gisoon mooy baat laa ilaha illa allah baat boobu ci la Sëriñ Tuubaa di wax ni wa lafdu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqa wa ma yasur wax ne baat boobu ma wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji lu nit tudd kuy sikar daal li gën ci lay wax mooy baat laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah daal ni fa kullu man ankarahu fa yaxtar boo ko defee nag naññatum laa ilaha illa allahu moom la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne fa samaru tahlili tawxidum sama meññet mi mooy tawxid lil aarifina qaalahu man alima tawxidul aarifina bi billahi boo saxalee baatu laa ilaha illallah di ko sikar lu bëri li mu lay may mooy nga am tawxidul aarifina billahi te mooy ñu dund yàlla ba yëg ko façon tawxid ba ñu am loolu la baat boobu ci may mu ne nag li anna tawxida zawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslim tawxidu takallum te mooy wax ko rek ci sa làmmiñ yi ak gëm ko ci sa xol ñëpp am nañ waaye nag yëg ko duñ ko béy ko nag dafa am ñu ko jagoo te baatu laa ilaha illallah boo ci waaye dana la ko may kon loolu tuuti la ci lu bari ci maanaam baat yi waaye bu ñu yamale ko foofu kan ba ëllëg ñu dugg ci baatu arrahman arrahim ñaan su ko def ak jëriñ xale nañ ci lu leer lu wér ne ñu ne bismillahi rahmaan xale yëpp ci baatu Allah képp la war a mën a def ndax tur yëpp mën nañ ko wér ci kaw Allah te benn tur mënuñ jël Allah di ko wér ci benn tur waaye tur yëpp nag mën naa wér ci kaw Allah kon ñu xamee ci ne mooy bismillahi rahmaan wér beneen bi ci topp tamit ci biir waxtaan su bi ñu génn ba ni sëñ bi lu ëpp ci ay waxam daal baal bismillahi azam boobu lay njëkkee ci léppam beneen bi ci topp tamit bëgg ci sëriñ bi bëgg yeneen bi bay mën a wutaat jabar te jamono ju tee damay faral di wax ne ñun balaa ñoo mën a jëriñ sëriñ Tuubaa dañu ko xam kan mooy yeneen bi ndax fonkeel dama amoon ci moom jëm nañ ci jotaay démb bi sëñ bi ci nuyu ci lu wér tey ci leeral la loo xamante ne xel mën na ko jàpp te xel na wala bu baax a baax lii nag mu nekk ay jotaay yoo xamante ne sëñ bi jotaay mu nit lool te moo koy dox démb tàmbali gis nañ ne tàmbali nañ ci bismillah di ñaan yebale ko ci alhamdulilah rabbil alamin loolu jotaay tey ci ron ak yéen ñuy ñaan lépp loo xamante ne sëñ bi jëmmi na ko ci xasida gi te ñaan ko ci suñ borom defal ko ko lu kawe njort ko moom sëñ bi ñun ñii tamit suñ borom boole ñu yàgg ànd ak moom ci fànn yëpp ndax ànd ak moom mooy suñu njëriñ ndax dara ñoro ko dul di misaal
loolu mu nekkoon ñaareelu jotaay tay ci Al-Hakim ñuy yemale bi suñu kàddu ba ëllëg wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sakartum